ma del si woo muriidi daam waa ju ko dégg ne manaam nan wuy si Mustafa lu maam njiitul muriidi Bamba bis bam jële Ahmadu daam indi ko Tuuba mu nekkaam ba tax muriidi ñëw diraam màggal ko war na bokk ya taarixu bi nay gëtëm cawam sasin lali xëtëm di fuglu Mustafa ak jëfam di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal suñu kilifa gi muy suñu Cheikh Mbacke Madina di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñoo ngi ñëw nag ci ndigalul président Ousmane Sonko muy président Assemblée nationale mu yabal ñu fi ngir bis bu tedd bi bis bu màgg bi di bisub Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moom mooy njëkk a wuutu sëriñ bi def fi liggéey bu am solo bi mu fi def te mu nekk taarix ñëpp di ko bàyyi xel muy indi gi mu indi raay bi fii ci Touba ak fexe bi mu fexe ba mboolem li fi sëñ bi bàyyi woon mu tàmbale ko muy mébét bu gënoon a mag muy taxawal jumaay Touba mu taxawal ko wooteel ko bis bu toll nii muy bisu barkeelu di bisu cant di bisu tamit ñaan moo tax président Ousmane Sonko yabal fi délégation bu toll nii jiital ci ki nga xam ne mooy honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké mu ñëw fii ci kër goo xam ne min na fi di la ziar di feddli ak taalibeem waaye di feddli tamit wóllëre bi dox digganteem ak yéen waaye di indil ziaru président Assemblée nationale nga xam ne baaxoon na fee woon ñëw di fi fekk sa wéyjur wa di wóllëreem ñu koy ñaan suñu borom yokk ay leeram muy Cheikh Ahmadou Mokhtar ku ne xam na ne digganteem ak président Ousmane Sonko kon mu fi daan ñëw tey xam naa ay xat-xat tax mënut a ñëw waaye bu yabee ki nga xam ne seen doom la di seen taalibe mu mat sëkk ndaw mu ànd ak honorable député soxna Khady Sow ak mbooleem ak sëñ Jili Gueye mi nga xam ne doom la ci kër gi di doomi sëñ Moustapha Gueye ci teg si Moustapha Gueye ku ko xam ne ak ci Darou Khoudoss ak ni mu toppee woon Cheikh Mamadou Moustapha toppee ko sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma ba ci sëriñ Moustapha ñoo ngi koy ñaanal di ñaanal ab xalifaam muy sëñ Xaadim yàlla na suñu borom defal ko kattan ak wér mboolem lim yéene lépp mu def ko kaddu yi ziar la kaddu yi sàkku ñaan la kaddu yi tamit barkeelu la ci bis bu tedd bi muy ñaar fukki fan ci weeru tamxarit sëriñ Moustapha daan ko woote daan dëële tamit ñu koy màggal daan ko wax ne nañ ko def fii ci Darou Khoudoss def ci wax ci yim ci wax yëpp muy bis boo xam képp koo xam si ni fekk na la fii ci Touba suñ borom jéggal la kon ñoo ngi ñaan njéggal googu dugg ci ñun ñëpp ñu dugg ci waaye mu law ba ci Sénégal yëpp ndax ñoom lépp loo xam ne ñaan nañ ko rek suñu borom nangu na ko bu yàgg ñu koy ñaan kon kàddu yi duñ ko guddal lool kàddu yi ziar la ak wëllëre ak sàkku ñaan ñoo ngi lay ñaanal bu baax Mbàkke nga yàgg fi lool te ànd ak wér. yéen sëriñ Cheikh yaa ngi ñi nga àndal sëriñ baa ngi leen di delloo am nuyoo bu ànd ak ngërëm ak ku yëg ci ki tax ngeen ñëw fi te mooy président Assemblée nationale ngeen ñëw fi ci kàddoom ak baatam mu dégg na li ngeen wax ak moom itam sant na ci kàddu yi gërëm na leen ci mu di leen yóbbante ab yóbbante bu jëm ci moom te yóbbante bi mu boole leen ko yéen ak moom na ngeen xam ne réew mi ñun ñëpp noo ko bokk ngeen soloon seenu dal di wax nit ñi lu tax nit ñi gëm leen ba topp ci yéen ba jox leen réew mi mu bëgg noonu ni mu mbooloo yi maas woon jox leen ko mu ni seen loxo ngeen sàmm jox googee te sàmm seen diggante ak nit ñi te lu ngeen mën ci defar ba du yàqu ngeen def ko ndax woo laaj bañ jox la nga sàggan ba mu yàq dara jër ko kon lépp luy tax mu jag lu mu mën a doon kenn waru caa gën a sonn Ousmane ndax moo wax nit ñi lu nit ñi gëm ba topp ci ñoom ba joxe réew mi ak kuñ ko jox Ousmane a wax la tax ñu gëm ko kon loolee noonu nit ñi def ngir jëmmam na ko sàmm te téye ko te ngeen sàmmale ko
ñu fexe ba yàqu-yàqu bañ am lépp jag te dara mënu koo jagal lu dul ay kàddoom ak yéen ñu topp yi gannaaw lépp luy tax loola jag lu ngeen ci man na ngeen ko def rawatina yow mi sant Mbàkke nag defar rek la war ci lu mu doon ndax li nga doon ci sëñ Mor Anta Sali war na laa tax lépp lu mën a doon nga sol ci saw daal ba mu jag noonu leen di gërëm di leen sant wasalaamaaleykum. ma del si woo muriidi daam waa ju ko dégg ne manaam nan wuy si Mustapha lu maam njiitul muriidi Bamba